asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di ànd ak ñun ci séntu weer wi ci weer wu jot ci weeri wolof yi ñu di ko ànd ak commission bi nga xamante ni bii Serigne Mouhamadul Mamoun Bousso moo ko jiite ànd ko ak Serigne Abdou Diop ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu koy amal nag ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yu jot ci weer wi ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa tey ñaan sun borom yàggal ko fi lool doole ak wéram dañuy àndandoo ñëw ci jumaa ji bu ñu sëlmalee timis Serigne Abdou Diop imam dana yëkkati kàddoom ci rajo jumaa ji wax na Serigne bi nee na nañu maase séntu weer wi te lu ci xam ku xam lu wér nga ñëw yëgle ko suñu defee loolu ba noppi nag danañ maase dégluwaat xabaar yi rawatina ku mel ne Serigne Bachirou Mbacke mu Serigne Abdoul Khoudous mi nga xam ne moo dox suñu diggante ak waa Darou Mouhty waaye nag ak Serigne Modou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi ne ci région yi ak département yi moom it danañ ànd ak moom muy déglu département yi ak région yi lu ci xew dana woote ñëw wax ñu ko. léegi nag dañuy bàyyee kaddu gi ak Serigne Abdou Diop imam mu yëkkati ay kaddoom ci li nga xam ne moo jot a ruuse fii ci nga xam ne moo nekk ci jumaa ju mag ji. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw nii ko sëriñ Fallou Garas waxee rek noonu lañ ko defee ndax ñaar fan ak juróom-ñeent ci weer wu ne sëriñ bi dana no yebal ci rajo jumaa ji ñu yéene fi wax ne nañ séentu weer te lu ci waaye xam nga ñëw yële ko bu ñu defee noonu ba noppi nag dañuy génnaat ci soowu nag toog nun commission bi nga xam ne sëriñ Modou Mamoun Bousso moo ko jiite di séentu weer ak di taatan xibaar yi ci gox yi ban ko defee ba waxtu wi jot nag boole bari na béréb yu baree bari yoo xam ne xibaar jóge na fa jot si ci nun wane ne gis nañ weer wi ba ci biir Touba gi ci Jannatul Mahwa am nañu ko fi ñu ko fa gis bañ def ak ndaam nga ci sër ak yeneen biir ak cekkin léegi nag biñ defee noonu dañoo jokkoowaat ak kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëgal ko loolu biñ ko yëgalee léegi mu ne loolu doy na kon mën ngeen ne yëgle ne weer wi feeñ na kon suba mooy Korité na ko ñëpp xam kon suba ci àllarba ji mooy benn fan Korité gi na ko ñëpp xam kon nag ñoo ngi ñaan sëñ bi gën fee yàgg bu baax a baax te ànd ak wér te ñu yàgg ci gannaaw waaw muuru koor yi ñu gaaw génne ko bala ñoo julli ji ndax waaw muuru koor yi nañ gaaw génne ko bala ñoo julli ji ndax waxtu wi la war te léegi bu ñu jekkee ba julli ji ba ñëw léegi da ko yonente bi dafa wax ne ku ko di génne sarax nga génne waaye génne woo muurum koor kon nag ma nees na ko koy léegi nag liñ fii moom li ñu wax ne mooy li ci gën a fës ci kii mooy ñaari kilo ak genn wàll libar ñaari kilo yi ceeb ak genn wàll libar wala pepp wala genn wàll libar ndax li ëpp ci li dëkk bay dundee ci lañ koy génne kon yaar yooyu moo ëpp ci li ñuy dundee fii kon ñu gaawee ko bu baax tey ñaani tey xam ne nag génn nañ ci weeru koor waaye weeru ko liñ ci doon jàpp ak liñ ci doon bàyyi lépp day nañ ko gën a yokk loolu daa mel ne lañ ci doon yëngatu la ngir suñu yaram miin ko waaye diggante koor yeeg jàng alxuraan yeeg saraxe yeeg joxe yi lépp rek nañ ak jaamu yàlla yi nañ ko gën a ful ni ñu ko fulee woon ci koor gi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi. jërëjëf mbokki auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu ak mbokki téléspectateurs yi ñu leen xamal ne weer wi feeñ na kon suba mooy doon benn fan mooy doon julli korite gi ñu xamante ne fii ci Touba ñëpp gisoon nañ weer wi keroog dimanche bi muy xëy nga xamante ne bi àdduna bépp tegoon seen bët kon ñu jàppoon ne démb mooy ñaar fukk ak juróom-ñett tey jii mooy ñaar fukk ak juróom-ñeent ndax dimanche weer wi ñëpp teg nañ seen bët te weer baaxoo wut a xëy dimanche xëy feeñ altine kon ñu jàpp ne kon tey jii mooy séntu bu njëkk yàlla dogal na it biñ ko séntoo gis nañ ko ci ndaam nga nekk Saloum ku ne sax Sëñ Abdou Khadir si gis na ko gis nañ ko ca Bousra gis nañ ko it ca Cekkeen waaye gis nañ ko itam ci Koungheul waaye gis nañ ko fii ci Jannatul Mahwa loolu nag mooy xabaar yi nga xam ne moom lañ jox Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mu wax ne kon nañ def déclaration wane ne kon weer wi feeñ na suba insha allahu rabbi mooy julli korité dëppoo ak àllarba insha allahu rabbi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.